أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما marab ndënd te yataat galañ te dëgg mu fooru te ci tëggal ki ma dàqal ndam te sotti ma leeru marab ndënd te yataat galañ te dëgg mu fooru te ci tëggal ki ma dàqal ndam te sotti ma leeru marab ndënd te yataat galañ te dëgg mu fooru te ci tëggal ki ma dàqal ndam te sotti ma leeru ku mbégte feeñu nga bég kay mbégte waral ma di jooru ku gis ku mel ni ki may waye amul ba ca keeru ku mbégte feeñu nga bég kay mbégte waral ma di jooru ku gis ku mel ni ki may way amul ba ca keeru yàlla ko tànn ci diiwaan wi tax ko ñu ñi ci daaru mu doon njëriñ ci mbindéef yi jikkoom ya sell na taaru yàlla ko tànn ci diiwaan wi tax ko ñu ñi ci daaru mu doon njëriñ ci mbindéef yi jikkoom ya sell na taaru yàlla ko tànn ci diiwaan wi tax ko ñu ci daaru mu doon njëriñ ci mbindéef yi jikkoom ya sell na taaru Abdul Karim ma di baayam waral mu tedd te fooru maamam ju baax jadi maam Faati moom ca Bàmbal ak géeru looloo waral manuloo mel lu nii ci mbax nga ñu teeru kay waxturam mi ngi jàppal ma mat na sëkk Basiiru bu deeni junj bi leerul neel tekk léegi mu leeru Seyxul Basiir la mu siiwe Xelkom la leer na bu wóoru Sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom bu dee ni junj bi leerul nel tekk léegi mu leeru Seyxul Basiir la mu siiwe Xelkom la leer na bu wóoru bu dee ni junj bi leerul nel tekk léegi mu leeru Seyxul Basiir la mu siiwe Xelkom la leer na bu wóoru Sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom jikkoom yëkkem su ca jànge kon léegi mu jakki di tóoro moo tax ma jël xalima ak daa di lim melom wa mu muuru Sëriñ Basiiru jikkoom yëkkem su ca jànge kon léegi mu jakki di tóoro moo tax ma jël xalima ak daa di lim melom wa mu muuru Sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom ba xam nga rek dafa xar baax amul fi kem ba ca ñooru lewet ga mooy li ma jommal ba dog na saa yëfi biiru Sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom ba xam nga rek dafa xar baax amul fi kem ba ca ñooru lewet ga mooy li ma jommal ba dog na saa yëfi biiru Sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom baxru nu loom ya la tànqe selug jëfam ya ka wooru xew-xew yu jëkk ya jàlloon moo tax ñu xam ci lu leeru Sëriñ Basiiru baxru nu loom yàlla tànqe selluk jëfam ya ka ooru xew-xew yu jëkk ya jàlloon moo tax ñu xam ci lu leeru Sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom yàlla di buur ba mu doyloo Ahmad di ndaw la mu weeru fara idun yàlla jiital sunna ya ndam ba mu jaaru Sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom yàlla di buur ba mu doyloo Ahmad di ndaw la mu weeru fara idun yàlla jiital sunna ya ndam ba mu jaaru Sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom masul di bëtt sariya pëndub xaqiqa la suuro te dëgg yi du ko neenal moo ngoy ci bëgg xadiiru Sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom masul di bëtt sariya pëndub xaqiqa la suuro te dëgg yi du ko neenal moo ngoy ci bëgg xadiiru Sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom tawhid la fees aka bañit bokkaale yàlla mi buuru du jëppi kenn ko tuutal te naa ko ngoy ko buddaaru Sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom tawhid la fees aka bañit bokkaale yàlla mi buuru du jëppi kenn ko tuutal te naa ko ngoy ko buddaaru Sëriñ Basiiru
tambir ya yàlla di aaye gisuma fenn mu ruuru ndigal ya rekk la dëgmal masul di gedd ka taaru sëriñ Basiiru Qur'an la fonk ba sew-sew ya am ca yëpp la kaaru xiraa warsu la man lool waxin wa neex na ta taaru sëriñ Basiiru Qur'an la man lool ba few sew-sew ya am ca yëpp la kaaru xiraa warsu la man lool waxin wa neex na ta taaru sëriñ Basiiru Qur'an la fonk ba sew-sew ya am ca yëpp la kaaru xiraa warsu la man lool waxin wa neex na ta taaru sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom day reeka muuñ aka laabir woyef ga yem na ñot daaru du soppi na mel moo xam lay lan la mbaati na haaru sëriñ Basiiru day reeka muuñ aka laabir woyef ga yem na ñot daaru du soppi na mel moo xam lay lan la mbaati na haaru sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom way ñàkk ak ña di woomal ñooyam ci sëriñ Basiiru danaa ñëwaat ci tawil mbaa basit ba nag ma ci teeru sëriñ Basiiru way ñàkk ak ña di woomal ñooyam ci Cheikh Basiiru danaa ñëwaat ci tawil mbaa basit ba nag ma ci teeru sëriñ Basiiru way ñàkk ak ña di woomal ñooyam ci Cheikh Basiiru danaa ñëwaat ci tawil mbaa basit ba nag ma ci teeru sëriñ Basiiru du may tayeeti ci way la ndem aw ma fay ma di jooru ma far jool sama ñaan yi ci mbër mi am dëggi nguuru sëriñ Basiiru du may tayeeti ci way la ndem aw ma fay ma di jooru ma far jool sama ñaan yi ci mbër mi am dëggi nguuru sëriñ Basiiru ma far ku tëbb wér ak fanu gudd dolli ko aaru te kàttanal ko ci barkeb Sayxul Xadiim mu weeru sëriñ Basiiru ma far ko tëbb wér ak fan wu gudd dolli ko aaru te kàttanal ko ci barkeb Sayxul Xadiim mu weeru sallal ilaahu wa sallim ala nabil muhtaaru wala ali wa sahbi feek buur bi samli ahmadan nooru sëriñ Basiiru sallal ilaahu wa sallim ala nabil muhtaaru wala ali wa sahbi feek buur bi samli ahmadan nooru sëriñ Basiiru sallal ilaahu wa sallim ala nabil muhtaaru wala ali wa sahbi feek buur bi samli ahmadan nooru barkeb sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom